abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine ñaar fukki fan ak juróom benn ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. ñaar fukki fan ak juróom benn rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanuk bis bi: yow yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu. yaa xayu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne: neel yéen ñooñ téere yi, kaay leen ci baat boo xam ne yéen ak nun noo ciy maase. du nu jaamu ku dul yàlla te nu bañ cee bokkaale dara, te kenn ci nun bañ a jël moroomam jàppe ko yàlla di ko jaamu. suñu bañee ba dummóoyu, nee leen seede leen ne nun dey way wommatu lanu ci topp yàlla. suratu Ali Imran ay juróom benn fukk ak ñeent. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku sunu boroom namm ci moom aw yiw dina ko déggloo diine. xadiis bi dëppoo nañu ci. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayra yufaqihu fi ddin. muttafaqun alayhi. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. tisbaar 13h39, benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h39, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. timis 19h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. gee 20h44, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h54, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent. di so 19h29, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. kafe Ndaanaan di kafe Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.